ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel yanmuluhaa'i bila manaahi wala intihaa'i bismil ilaahi yanmuluhaa'i bila manaahi wala intihaa'i hamdan li rabbi xayri murabbi qadram ma qalbi bil iqtidaa'i lahu shukuuri bila kufuuri wa huwa nasiiri minhu fidaa'i lahu iqtiraabi bila iqtiraabi lahu xitaabi ma'a ihtidaa'i laka ridaa'i laka thanaa'i laka iltijaa'i ma'a ijtidaa'i yaa man shafaani yaa man hamaani amman jafaani bi mahwi daa'i asbil sutuuri aslih umuuri kaththir khuyuuri bila kidaa'i yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi danni daa'i yaa dal jamaali yaa dal jalaali yaa xayra waali saffi luhaa'i yaa dal wuxuudi yaa dal wujuudi kun lii bijuudi bila intihaa'i alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahi irrahmani irrahim qul huwa allahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun bismillahi irrahmani irrahim qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahi irrahmani irrahim qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas bismillahir rahmanir rahim sadaqallahul azim wa ballaqa rasuluhu an-nabiyyul mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna mawlana min as-sahidin illasi hamman mawahibuhu bi jumlatil khalqi ma yaqtaru man bara najaytuhu jalla ahwaman wa karramani takrim aadin wa kulli min lahan bariya rahmanu habli jami'il khalqi rahmatan yukhni 'ani sharri man qur'anuhu qara ummatal mustafa 'an kulli mafsadatin wal tarhamil khalqa ya man jaddahum bada ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jami'al wara ya hadi ar-rada يا مالك الملك يا من جل عن قبض ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل عن قبض ارحم جميع الورى يا هادي الردى يا مالك الملك يا من جل عن قبض ارحم جميع الورى يا هادي الردى محوت ما قد نهاه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بركة بركة الرحمن الرحيم wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi ak fu ñu mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu nuyób lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jiital ci nuyób bi as-Seex Muhammadinil Muntaqa di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem jullit ñëpp mboolem murit yëpp ni ñu ko baaxoo defee ci saa buñ egsee ci waxtu wi muy buñ tabaskee ba noppi bokk yi daje di fàttaliku jàmbaari lislaam jàmbaari sëriñ Touba jàmbaari ak bokk muy sëriñ Mbàkke Soxna ñu dajaloo fi def ay ñaan te la ca jiitu te ku ne xam ne mag ñooñu ku leen di fàttaliku bokk na ci la war a jiitu te ñu jiital ko muy alxuraanu karim ji biñ xëyee mbokk yi nga xam ne ay sët lañ ci kër gi kër sëriñ Mbàkke Soxna ci njiital sëriñ Fallu Mbàkke Touba nga xam ne mooy président sët yëpp waaye ci kilifteegu sëriñ Maam Balla Mbàkke ñu dajaloo fi sëriñ Ibrahima ngi nii sama wet ak sëriñ Abdou Khader ak mboolem sëriñ Daam Mbàkke ak mboolem kilifa sët yi nga xam ne aju nañ ci kër gi
yépp teew fi bañ xëyee ba léegi tàmbali alxuraanul karim ji tàmbalee ko bis bi waaye jàng fi ab lim bu takkoo ndax lim mbooloo mi bari na lool waaye it jàng nañ kaamil yu baree bari yoo xam ne jàpp nañ ne suñ ko yéenee sëñ Mbàkke Soxna jàpp nañ ne jullit yëpp xaj nañ ci jullit yëpp fasaale nañ leen ci ak njabootu sëñ Mbàkke Soxna gi jiitu ji yëpp ak sunu maam yëpp suñ borom defal leen ci njéggal ak yërmande yoo xam ne bis bii ñu koy fàttalikoo ñoom danañ ko yëg fa ñu nekk taxa xam ne am nañ sët yoo xam ne bàyyi nañ leen gannaaw waaye waxtu wu nekk seen xel di jug ci ñoom te loolu rek yaakaar naa lañ soxla ci koo xam ne wane na gannaaw bàyyi ko fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bokk na ci la nga xam ne dana ko fekk fa mu nekk mooy ñaan yi nga xam ne njaboot gim fi bàyyi te yaroon leen ci lislaam jàngal leen teete leen ña ngi ko koy yónnee kon nag alhamdulilahi rabbil alamin jàng nañ fi limub kaamil yu takku yéene ci sëriñ Mbàkke Soxna ak njabootam nga jiitu waaye yéene waale ci jullit ñépp suñu borom jéggal leen te yërëm leen te atta leen ci yërmaandeen te umpule leen ak maandoom ginnaaw loolu ku ne xam ne ne bis yii moom loolu rek mooy njëriñam sët yi daje kenn ku ne fa nga mënee nga jàpp ndax ab bis moom loolu rek ay tax mu dox kenn ku ne fa nga mënee nga jàpp am na ñoo xam ne seen xel mu rafet àndaale nañ ko am ñoo xam ne àndaale nañ seen poos am ñoo xam ne nag fii lañ gën a mane ñu fareewu fi muy kaamil bi ba lépp jag kon alhamdulilahi rabbi alamin noo ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan sun borom subhanahu wa taala sëriñ alhaaji ibra dia mi nga xam ne doon nañ ànd ak moom bis bi yàlla dogal bu yàggul rek la làq sunuy bët di ko ñaanal sun borom subhanahu wa taala mu teeru ko ci yërmandeem ju yaatu ko te ump ko ak maanu teem waaye nag di ko boole jullit ña jiitu ji ñëpp di ñaan sun borom subhanahu wa taala daal képp koo xam ne jàpp nga ci màggal gii nga xam ne jàmbaari lislaam lañ koy defal jàmbaari sëriñ Tuubaa lañ koy defal waaye jàmbaari ak bokk lañ koy defal muy sëriñ Mbàkke Soxna ku ne xam ko ci famille bi mu bokk ndax famille bu baax la bokk ci maam Maharam la bokk di doomi maam Abdou Khadir kon képp ku ca jàpp lépp loo xam ne yaa ngi koy séentu ci àdduna ak alaaxira yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala defal say mbir tey ak ëllëg ci barkeb sunu maam ji nga xam ne moom lañ doon fàttaliku mooy sëriñ Mbàkke Soxna di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu may nu ak wér ak gudd fan ak wërsëg ba bis bi bu ñëwatee lépp loo xam ne waaye jàppee na ko ci ak lu mu mën a doon rek yàlla na ci gis ak yokk goo xam ne dana ko yéem ci barkeb Seexul Xadiim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu محوت ظلمي لي جد بعلمي داعي نجائي أذهبت فقري لي سنت سري من غير مكر ولا هجاء زكيت نفسي فككت حبسي أذهبت لبسي ذت غطائي سنت جهاتي زدت هباتي أبقيت ذاتي مع العطاء لك رجوعي مع جموعي بغير جوع ولا خطاء لك التفاتي يا ذا الصلات بعد صلاتي مع الثناء عنك رضيت بك نسيت كما غنيت عن العناء لك امتداحي يا ذا الصلاح يا ذا الفلاح يا ذا الغناء فيك أنادي كل البلاد لذي العباد بان الغماء فيك محوت ما قد جنيت فيك ابتغيت خير نماء فيك ذهابي فيك إيابي بلا اغتراب لك انتمائي زحزحت عابي حط جنابي بلا كآب ولا هباء يا خير ماحي محا جناحي مع المزاح وقت الصباء أنت حبيبي
يا من حبيبي بلا عيوب ولا سباء يا خير واعي يا خير راعي يا خير داعي لذي السماء صلى عليك بمن لديك مثن عليك عند الرماء عليك سلم دأبا وكرم من بك عظم أهل اعتماء بك أقود بك أفيد يا من يسود ذوي اصطفاء ذوي العقول نهج الرسول ماحي الغفول ماحي الخفاء ذوي الذكاء لذي البهاء ماحي الخطاء ماحي الجفاء ذاك المطاع ذاك الشجاع به يراع ذو الإباء ذاك الولي ذاك النجي ذاك الصفي ذو الاجتباء ذاك الحسيب ذاك النسيب ذاك العجيب بادي الحباء وهو النفيس فلا تقيس وهو الرئيس للأنبياء شمس الشموس رأس الرؤوس خير الأنيس للأولياء شفى الصدور ضياء الدور بدر البدور بادي الضياء غيث شكور ليث كفور نافي نفور مبدي قلاء جنات هادي نيران عادي فالفضل بادي. ñu ngi fii ci bisub suñu maam Serigne Mbacké Soxna di àndaat ak suñu sëriñ suñu kilifa Serigne Cheikh Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Qadir Mbacké ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool yàggal ko ci kanamu njaboot gi di teg suñu siyaara ci loxoom mu àgg ci jëwriñ ji Serigne Cheikh moom Cheikh Abdoul Qadir kon Serigne Mbacké ñu ngi lay siyaara bu baax di la dalal fii ci bis bi di bisub suñu maam Serigne Mbacké Soxna kon dañ lay jox kàddu gi rek nga indil ñu ay kàddu yu seere ak kàddu yu soññee ci mbokk taalibe yi teew fii yëpp yu jëm ci suñu maam sëñ Mbacké kon bismillah sëñ. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi leen di delloo nuyoo ñu ngi leen sant bu baax ci leen ndokkeel ci sunu bés bii nga xam ne sunu bés bopp la bés bi ñuy defar suñu maam Serigne Mbacké Soxna bis bu am solo ci yoonu murid yépp nag waaye bis bu am solo ci ñun waa kër Serigne Abdou Khadre njabootam ndax kiñ koy màggal muy Serigne Mbacké Soxna doon doomi Serigne Abdou Khadre doon maam ci ñun Serigne Mbacké Soxna doon nit ku baax ñu ñëpp xawoon ci xam-xam ci jaamu yàlla doon koo xam ne digganteem ak mbokkam ma Seyxuna al Xadim radiyallahu ta'ala anhu mooy tam dëggante bu rafet la njabootam gépp góor ak jigéen jëbaloon na leen sëriñ bi moo ci doon doxe ni mu ko bëggee ci ñoom jëmmam ji itam jox ko sëriñ bi daa ko nemmee ko bu baax a baax daa ko siyaare ji ci njaareem waaye ak ci Jolof ak fa masa nekk rek daa ko fekk njabootu Serigne Mbacké Soxna nag Serigne Abdou Khadre moom da cee am cër boppam ndax yàlla def mu jaxasoog njaboot gu lool bari woon ci ay wëllëre ak ci soppe dara ko ci Serigne Abdou Dia mi nga xam ne mooy doom ñu mag jaxasoo nag moom di mbokkam séddoon ko ci njabootam ñu bari waaye njabootu Serigne Mbacké Soxna gi itam mu baree ci ñoo xam ne ay wëllëre leen ay soppe leen ay wéttalam lan ñoo xam ne fu masaa jëm ci adduna yi ànd ak ñoom fu masaa nekk ci barab day nekk ci wetam di ko wéttali muy waxtaan ak ñoom loolu nag moo tax magal bu jotee njaboot Serigne Abdou Khadre faaw ñu ñëw fi ngir ñëwal fi li ñu bokk ak ñoom waaye ñëwal fi Serigne Abdou Khadre nag ndax xam nañ ne bu fi nekkoon kenn di ko fi jiitu loolu tax ñu fi ñëw di feddali kóllëre gi nga xam ne dox na ci
sunu maam ya waaye di këddëre gi nga xam ne dox na ci sunu waajur ak waajur yi ñi fi nekk sëñ Abdou Khadir néewaa na jataay boo dem ci fu muy dem ci fekkoo fa kenn ci njabootu Mbàkke Soxna yu ko mu ànd ak moom message bi rek am na ci àndal muy ci Tuubaa muy buy tukki kon nag loola moo tax ñuy ñëw di feddali kóllëre googee sama wàllu bopp itam ma am ci kóllëre ci seen biir lool ci njaboot gi lu ma nekk lu ne ñu ànd ko man waaye lu nekk itam boole ma ca moo tax saa bu bis bi ñëwee itam lu ma mën di nekk dana ñëw bokk ko ñoom ànd ko ñoom sant leen gërëm leen ci sunu maam ju baax jooju nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku ci fàttaliku ko baax nag ñuy fàttaliku ci ay jikkoom fàkk ci ay jëfam waaye fàkk ci ay meloom te moom ñu ko xam ñëpp sëñ Mbàkke Soxna xam nañ ne borom xam-xam la woon ku bëggoon alxuraan la ku mënoon a bind alxuraan la waaye ku sàmmante woon la waaye ku amoon ak fegu la ku amoon ak ku néewani wax la waaye ku jubóo woon ak bokkam la yooyu nag ñun ñëpp waroon ko ci roy ci ñoom ñu ngi ndokkee ñëpp ci di leen sant wasalaamaaleykum wa taala barakatuh. ok jërëjëf Mbacke ñu ngi sant bu baax a baax di ñaan yàlla yàggal la fi lool te wéral la nga yàgg ànd ak ñoon bis bi kon sant nañ baax jërëjëf ci kàddu yi am solo yi nga indi kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje ci beneen gan incha allahu taala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin kon mbokk yi ñu ngi tey jii ñeenti fan ci weeru tabaski tombé ak le 31 mai 2026 mais bis bi ñu fàttaliku suñu maam Serigne Maam Mbacke Soxna ñi ngi ànd ak suñu kilifa Serigne Modou Lo mi nga xam ne duñ leen ko présenté ci bis bi ndax saa bu dellusee rek dina ñëw fii ànd ak mbokk yi bis bi ci dundal bis bi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di jéggulu bu baax coono yi ndax xat-xat yi bari na lool xew-xew yi tamit bari na waaye bis bi ñor gi mu la ñor moo tax saa bu del ñëwee fi ngay njëkk a dem wala saa boo xëyee dinañ la gis kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan yàlla nga yàgg fi lool yàgg ànd ak ñun bis bi ci barke Serigne Touba kon dañ lay bàyyee kàddu gi nga jàllale kàddu yi soññee waaye kàddu yi ñaan ci bis bi nga xam ne ñun ak yow ñoo ko bokk ok. aouzubillah bismillah inna waliyallah hasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib nawir fuadiya wal israh sadri wajhal jihadiya ka yawmi badri mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di bis boo xam ne bisub murid yi yëpp la rawatina képp ku bokk ci xaadimu rasul ndax bis la boo xam ne ñu ngi koy taxawal kenn ci magi diine ji di kenn ci kilifa yoonu murit di suñu maam Serigne Mbacke Soxna di ko xam ne kii mbokkum ñëpp la te ñëpp la jaboote kon ñu ko taxawalee bis képp kuy ab jullit wala nga bokk ci yoonu murit war nga fee teew ak sa taxawaay ndax bis la boo xam ne danañu fàttali lu bare bari ci taxawaayu mag ñi ak seen liggéey te loolu rek lañ ñu deseel ñoom li leen waroon lépp def nañu ko ba yàlla dogal ñu wuy ci seen borom kon nag jëf ak taxawaay yi ñu fi nekke woon war nañ ko fee bàyyil njaboot gi ñu di ci roy njaboot gi nag taxaw ci taxawaay boo xam ne ànd naag itte ju mat sëkk ak taxawaay ba am taxawaay boo xam ne ñi ngi koy fàttaliku mag ñu baax ñooñu rawatina suñu maam jooju nga xam ne taxawaayam ràññiku na lool ci diine ji ak ci bokk gi kon loolu ku am ndono lu tol noonu war nga koo sàmm te tam nekk sa itte ci lépp ndax royukaay dafa am solo te am na ñoo xam ne ñi fii jamono toll dañ koo aajowoo lool te ku yàlla baaxee nag nga am foo xam ne fa la yàlla boole te mu mat royukaay sëkk ndegem ñi nga xam ne amuñ cëslaay bu dëgër sax ñooy jéem a taxawal dara ak di jéem a wéeru fenn sàkkaan ak ki ko am ba noppi suñ borom sàkkul la ko ci fam ko war a sàkkoo nga xam ne di su laajte sa menn mbir loolu ku ko am da nga koy fonk te téye ko kon nag itte bii ngeen ci def ngeen xam ne bokk yëpp ngeen ko defal kon ñu ngi leen ci sant bu baax di ñaan yàlla ngeen yàgg koo taxawee di sant bu baax it suñu mbokk mi di suñu wëllëre Serigne Cheikh Mbacke Omar nga xam ne itte ju rëy la ci am di ñu fàttali bis bi di ci taxaw taxawaay bu rafet tam seq ko bokk yëpp nag ba tax na lépp lu ko nit ñi seen rek bokk yi dañuy sawar ci loolu tam ànd ceeg itte ak taxawaay ak matal
yéen ñëpp it ngeen taxaw ci taxawaay boo xam ne bii bu ràññee ko la ndax mag ñi bari na ñoo xam ne fekkewuñ seen i jamono kon nag bu amul njaboot goo xam ne ñooy génne lañ daan dund ak di ko taxawee loola day mel ne loo du yomba feeñal te ku koy feeñal ku ne nag tiyaaba ji ci nit roye wala nga jariñoo ko rek yow it sa wàll nga ca kon yàlla ngeen ko yàgg a taxawee te suñ borom nangul leen lépp te ñu taxaw ci lu mel noonu daal di ko dundal nun boole gi ngeen ñi ciy boole dañ koy bànneexoo di ko bége ndax amuñ lu ëpp loolu waaw ndax nit ki moom sàkkalul boppam ay bokk ku ne suñ borom a ko sàkkal ñi bokkal te kenn mënu la gën say bokk kon nag loolu bég nañ ci bu baax a baax di ñaan yàlla ngeen am ci ndam lu kawe njort tey ngeen xam ne fu ngeen ci yëngale rek yéen ak bokk yëpp a koy ànd képp ku lu bëgg lu baax daal bis bi ñor na ko neex na ko ndax xam nañ ne danañ ci xamee luñ ci xamul woon man cee roye loo xam ne lii itam danañ ko dimbali ko ba faaw kon ñi ngi siyaare bokk yëpp di leen baal wax ko salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi kon ñu ngi ci bisub suñu maam Serigne Mbacke Soxna ñu toog ak kenn ci kilifa yi bis bi bokk ci bis bi di Serigne Bassirou Bousso Serigne Mbacke Kanni nga xam ne bis bi saa bu musaana ñëw day ñëw ànd ko mbokk yëpp dundal ko kon Serigne bi Bousso ñu ngi lay siyaar bu baax ci bis bi nga xam ne ñun ak yéen ñoo ko bokk di la bàyyi ngeen jàllale seeni kàddu ci bisub suñu maam bii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax a baax di siyaare mboolem ku laal ci sëñ Mbàkke Soxna te xam naa ne ñu ko deseet ñëpp la ndax mbokkum ñëpp la ni mbokk sëñ Tuubaa la bokk ak ñëpp kon ku ñëw ci bisam war cee barkeel lu mu tuttuur rek ndax ñun am nañ ci moom mbégte lool ndax sëñ Mbàkke Kanni yor na doomam muy doomam ju baax a baax di soxna Faati yónni ñu xam ko lool ci ak njulit ak mbaax moom fay doom yu baax a baax kon xam nañ ne sëñ Mbàkke Soxna xamuñ ko woon sax ci suñuy at waaye dégg nañu ak baaxam ak diinim ak lislaamam kon nag buñ koy defal bis ñëpp a ci war a teew murid yëpp a ci war a teew rawatina bis bi nga xam ne da ngeen ko tudde maam Thierno bi ñaan ci barke bis bi ngeen koy defal yàlla yokku leen barke yokku leen woo fan te barke ba nga xam ne ko sëñ Touba joxoon ngeen am ci lu bare ndax sëñ Touba moom ñëpp bokk yëpp la jox barke bokk yëpp la jox barke rawatina ñi bokk ci moom ndax Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy bàyyi sëñ Mbàkke Soxna moom moo amante seen ñoo bokk lépp ko kon mbokk mu ko jege la te fonkoon na ko loolu itam kon noo ngi ñaan yàlla defal leen ci ndam ak barke yokk seenu fan may leen wërsëg wu yaatu ngeen ko mën a màggale di ko fàttaliku di ko ñaanal ndax yàlla defal leen barke yi itam ak defal na ko noonu itam ñu ñuy fekk bis bi noo ngi sant bu baax damaa xaw a yàkkamte nag moo tax waaye kon dinaa ci wax lépp li waaye noo ngi sant bu baax leen gërëm yéen ñëpp nag ak seen taxawaay bu rafet ci moom ak seen yéene ci moom lii moo war ñëpp kenn ku ne daal sa maam mi fi nekkoon ak Serigne Touba na nga ko war a fàttaliku bu baax a baax te ñaanal ko te fàttaliku bisam roy ci ay jikko kon nag jërë ngeen jëf rek yàlla lañ taxaw te defal leen tawfeex ak Serigne Touba jërë ngeen jëf. ok salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon ñi ngi toog ak meneen mbokk ci bisub suñu maam Serigne Mbacke Soxna muy Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen di koo xam ne duñ leen ko présenté ndax xam ngeen ko ay taxawaayam ci dëkk bi di borom xam-xam di kuy ab yarekat ab jàngalekat baaxoo ànd ak ñun ci bis bi saa bu ñëwee mu ñëw ànd ak mbokk yëpp muy bis boo xam ne ñoo moom ñoo ko bokk kon ñu ngi lay dalal baax ci sa kër maam dina wax ahlan wa sahlan di ñaan ñu teewaat ko déwén ni bëree bëri kon sëriñ bi ñu ngi lay ziare bu baax di la bàyyi kàddu gi rek ngir nga indi ay kàddu yu seere ci maam mi nga xam ne moom la ñu fàttaliku ak kàddu yi soññee ci taxawaay yi ñu daan am ci bis bi ci bis yu mel nii kon ñu ngi lay ziare bu baax di la bàyyi kàddu gi sëriñ bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziar di nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun fuñ mën a nekk ci àdduna bi di suñu mbokki jullit di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte nag ci jataay bi ñu seq ci bis bu yi nga xam ne bisu fàttaliku la ak ñaan ñu di ci fàttaliku jàmbaar di mbokkum sëriñ bi di taalibeb sëriñ bi liggéeyal yàlla liggéey bu mu nangu
ba tax ak njabootam di ko fàttaliku tey muy sëriñ Mbàkke Soxna di fab sunu siyaar nag di ko teg ci ki nekk ci boppu njaboot gi mu tisaareel ni ko ci njaboot gépp donga yi ak wëllër yi ak soppe yi di am mbégte lool ci bis bi ak ni mu tëddee ni nga ko waxee sunu maam la ndax mbokk gi genn la waaye moom jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku dana am solo lool ñu tiire ay leçon ci bisam bi bokk na ca nag ya ci ëpp solo mooy ñu bàyyi xel lam nekkoon ba tax ñu di ko fàttaliku tey ba noppi fàttaliku ga ñu ci am fierté di ko ci ñaanal ngërëmul yàlla ndax du kuñ fàttaliku rek mën a fisal la nga nekkoon koo xam nag jaamu bi yàlla nga boo xam ne ci la la waroon sa diggante ak sa borom ca nga nekkoon ba làq ngërëmam di mbokkum sëriñ bi ba noppi di taalibeb sëriñ bi nangu woon loolu dogalu bi yàlla ci moom nekkoon ci loo xam ne kenn ku nekk ci ñun war naa gën a dollee góorgóorlu ca loolee bu fi jógee ëllëg ak njabootam man koy fàttaliku di ko ñaanal te la ñuy fàttaliku ci moom doon loo xam ne suñ ko fàttalikoo lépp day rafet kon bis bu mel nii bokk na ci la ci gën a ràññee ko ci ñu di ko fàttaliku mooy kii ñuy fàttaliku ci lan la nekkoon mooy moom kat jaamu bi yàlla boo xam ne la ko waroon ci diggante mu borom lépp defoon na ko waaye taalibe bi Sëriñ Tuubaa la woon boo xam ne matale woon na la ko war ci digganteem ak sëriñ bi su ko defee nag njaboot gi mu fi bàyyi ñu xam ne am nañ yóbbal boo xam ne bii laytaay la ci ñoom maanaam li ñuy wax ne du la suñ borom waajalalee ay bokk yu baax kooku da nga koy jàppe taklif te bañ ko jàppe sharaf su ko defee nag nga xam ne am na loolu suñu borom togg loo xam ne da nga war a waajal sa bopp góorlu sa kem kàttan ba mel ne maam yooyee nga xam ne fañ tegoon seen tàng fas yéene teg sa tàng foofee bu fekkee dañ la ëpp ndimbal ca loola it ñoo xam ne góorgóorlu nga ba def la tolloog sa kem kàttan bañ ko jàppe nag honneur boo xam ne dañ leen di puukare woo rek wala ñu doyloo seenub liggéey wala ñu doyloo seen barke ba ak seen daraja ya ndax loolu moom li am solo mooy ñu bàyyi xel ne lépp lu nit di ndamoo ci kaw suuf nit am na ko ba noppi ànd ak moom texee di muy xam-xam muy alal muy ab juddu muy daraja loolu leen lu ci nekk rek nit làq na ko boo delloo ci histoire ci xam-xam rek boo delloo ci xam-xam da ngay gis ne moom bu dee askan gis nga am na ay yonent yoo xam ne askan bu baax mën ta féete kaw suñu borom waajale la say waajur ñu nekk ay yonent yàlla tànn leen yebal leen ci seenu nit waaye am na yonent yoo xam ne leen ci seenu njaboot dañoo texee di kon askan wa jëriñu leen bu dee xam-xam it Balaam ibnu Baawura gis nga danañ wax ci moom ci Sufiyanke daañu wax ci moom loo xam ne gis nga xam-xamam ba nam réye woon waaye fa mujj bu dee alal Xaaruuna moo ko ëppoon ñëpp waaye gis nga ko dafa mujj yi rek alko bu dee nguur it gis nga ko Firawna moo gënoon a kawe ñëpp ak nguur ba jàppee boppam sax yàlla waaye dafa mujj alko waaye nag téewul loolu lépp nag ay xéewal la bu la ko yàlla joxee yow jullit bi nga xam ne jox na la xéewal nga téye ko xam na nga koy téyee jox na la kon laytaay jox ne mën nga caa joggi nag yow liggéeyal yàlla ndax askan wu baax nag ku ko suñu borom jox na la ab yóbbal du am yemukaay nag waaye nag mën nga koo def yóbbal boo xam ne mën ngaa gën mën ngaa raw mën ngaa mucc kon suñu borom waajal na askanu Sëriñ Mbàkke Soxna jox na leen maam joo xam ne yóbbal la ndax jaare na ko fi nga xam ne fi la yàgg jaarale nit ñu baax ñi ni ko Muhammadul Busiri waxee woon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom mësul di dañ di ko tànnal ay baay ak i maam ba bi mu agsee mu doo ko tànn nag moom ci boppam kon suñu borom bu lay waajal mën na laa waajal ci ay baay ak i maam ak i yaay ba nga xam ne boo agsee jox na la laytaay boo xam ne boo góorgóorlu lu mu tuuti tuuti rek da ngay am dimbalul yàlla kon loolu feeñ na ci bis bi mooy suñu borom waajalal na njaboot gi waajtaay woo xam ne seeni maam ak seeni maamaat jaaral na leen foo xam ne ay tànneef lañ ñoo xam ne liggéeyal nañ yàlla liggéey yoo xam ne am nañ ci ngërëmul yàlla luñ mën a waxtaane fu ne mu des nag kon ñu jéggi ay jéego dox jëm ca loolee ngir mën leen a fekk ci barab boobee nga xam ne fa la ñu nekk di ñaan nag njaboot gi ki nga xam ne moo ne ci bopp bi suñu borom gën ko fee yàggal suñu borom gën leen a doolee taxaw bennoo gi it ak taxawaay bi ci tout tànk yi muy sama maas gi loolu ñu ngi koy rafetlu tey ñaan suñu borom mu gën leen a doolee dëgëral gën leen a musal ci seytaane aar leen sàmm leen ba fépp fu ñu bëgg rek maanaam liggéey bi àgg fa suñu borom àggale ko fa ndax day liggéey bu am solo boo xam ne li mu wundu dafa bari ndax jokk bokk da cee nekk te loolu day la suñu borom digle waroon a seetante mënuñ ko bis bu mel ni na ñëpp dajaloo saafaxante jokkalante ay ziar loolu day lu am solo loo xam ne lim làmboo ci ay ndigali lislaam dafa bari loolu nag kon ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala bis bi yàlla na ci yàlla wàcce barke jataay bi yàlla bu doon suñu jataay bu mujj ñu fekkee ko at yu baree bari te suñu borom nangu lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu rahim kon mbokk yi ñu ngi ci bisub suñu maam Serigne Mbacke Soxna
soo ba léegi ñu ngi ànd ak gan ñi ci bis bi ñu indi seen kàddu yu seere yu rafet ci suñu maam ju baax jooju kon ñu ngi ñuy ànd ak keneen di kenn ci kër gi di sët ci sëriñ Mbacke Soxna sëriñ Moussa Mbacke di borom taxawaayu rafet ci liggéeyu maamam bi ñu fas yéene ànd ak moom mu ñëwal ñu ci lu gàtt rek tënkal ñu dunduk suñu maam ju baax ñi nga xam ne moom lañu fàttaliku ba ñi nga xam ne ñoo koy topp ci internet bi ak ñi fi teew ñëpp man ko yóbbuloo ndax ñëw fi tamit amoo ab yóbbal ci ki ñu fi dajale ak yéen jikko lañ maa royee ci moom loolu kon xëy na solos day des moo tax ñu bëggoon moom rek mu tënkal ñu dunduk suñu Mbàkke Soxna ak gane àddinaam ak ay waajuram ak aw askanam ak ay jikkoom yoo xam ne dinañ ko maa royee ci moom ci lu gàtt rek kon sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu bismillah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain sëñ Omar jërëjëf ci laaj bu am solo boobu nga xam ne xëy na ci suba ba léegi yaa ngi ci ànd ak bokk yi ak borom xam-xam yi ci jëmb ju tedd ji nga xam ne moo ñu fi dajale ci bis bi ñu di ko fàttaliku ak di ko ñaanal muy sunu maam Serigne Mbacke Soxna Serigne Mbacke Soxna doonoon koo xam ne sëñ Omar su ma koy wax rek dama naan minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi wa minhum man qada na'bahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila la ko waroon ci digganteem ak sun borom subhaanahu wa taala tam indi woon ko fi te yàlla teeloon a xamal jaam ñi li leen fi indi ak li leen fi bàyyi moom ci la nekkoon niñ ko noppee gis niñ ko gisee ba niñ ko noppee gis ci loolu la nekkoon yar ci ak njabootam ba bàyyi leen fi ñuy xeeñtu mboor moomu ba fii mu nekk nii moo waral bis bi tey muy koo xam ne it damay wax ne seede la ci wooteeb Sëñ Tuubaa bi wooteeb yoonu murit Sëriñ Mbàkke Soxna la seede la ci ne kéemtaan la gu bàyyee ko ci suñu borom subhaanahu wa taala waaye ak nanguk wooteeb Sëñ Tuubaa bi moom firnde la ci moom daal seede la ci laa bëgg a wax rek ci gàttal li koy waral mooy day koo xam ne mag la ci Sëñ Tuubaa bokk ak moom wayjur ndax Sëñ Mor Anta Sali ak maam Abdul Xaadir ñoo toppante maam Abdul Xaadir di seenub taaw Sëñ Mbàkke Kajoor di seenum caat ñu bokk benn baay muy maam Balla Aysa mu féete mag itam Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa wootee itam mu jël léppam jox Sëñ Tuubaa jébbal ko léppam jeexal ak dundam tàkk itam ci wooteeb Sëñ Tuubaa bi nag Sëñ Tuubaa nangul ko ak taalibeem waaye it dem ba lim fi indi woon nga xam ne doon bokk ci moom mayewu ko waaye jaayante ci moom moo koy maye mu am loola ci Sëñ Tuubaa ba wëlbatikuwaat Sëñ Tuubaa jagleel ko ak jagleel goo xam ne moom day tibb ci loola yi Sëñ Tuubaa di ko defaat ci ñeneen pour liggéeyub Sëñ Tuubaa boobu di continuer li koy firndeel lu bari la lim war a yilif ci askan wi yëpp yilif na ko waaye Sëñ Tuubaa jagleel ko di ko jël ay ñoo xam ne dañoo war a ñëw jël si ci njariñ li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa yor te mooy daawaam bi mu boole leen ak Sëñ Mbàkke Soxna ñu war leen a jox seen cër bi nga xam ne am nañ ko ci woote bi kon loolu ak doylu mënu koo féete kaw ñu bokk lépp wax naa ko léegi mu féete ko mag ndax Sëñ Tuubaa bu ñuy wax naan 53 54 la Sëñ Mbàkke Soxna yaakaar naan 51 52 comme ni ko histoire di waxee mu gënee àdduna fii ci Mbàkke Bawol itam ci ñaari waajur yi tedd yooyu ma wax léegi di diggante Maam Balaay sax muy askanu Mbàkke ak askanu cekkeen googu itam ndeyam Soxna Sekk itam nga xam ne moom ak maram Muur Sekk mu jur Sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ndey yi Sëñ Moor Soxna itam ñoom ñëpp ñoo bokk seenu cekkeen ñoo bokk seenu cekkeen ci loolu la nekk daal wax dëgg yàlla bokk foofu wuy si dëggal wooteeb Sëñ Tuubaa bi wuy si ko di magam ba noppi wëlbati ko toppaat ci ginnaaw di taalibeem jëlaat njaboot gépp jéggi jébbaleen ko loolu li koy firndeel lu ba nekkoon xaritam loolu itam nag ndax diirub li Sëñ Tuubaa nekk ci géej gi yitte ju nit di def ji ab julli di ko def bokk di ko def mu ngi ko doon def ci Sëñ Tuubaa da nga ko def bokk ci ñi ko gën a sopp ndax nit boo ko sopp doo ko tuddee doom te ñim bokkal Balaay sa wax ne Sëñ Mbàkke Soxna moo ko ci njëkk a tuddee doom te mooy Sëñ Moodu Absa Njaay mi loolu itam firndeel ci cofeel gu mu ko ëmbal waaye corneel ci gëm gi mu ko gëm waaye firndeel itam ci nangul gi nga xam ne nangul na ko loolu itam jëlaat mbooleem koo xam ne Sëñ Mbàkke Soxna jur na ko rek mu jël ko jébbal Sëñ Tuubaa ba noppi boole ko Sëñ Tuubaa mu def ci moom li mu def ci mag ñi waaye Sëñ Tuubaa itam cofeel gu toll noonu la delloo Sëñ Mbàkke Soxna moo tax Sëñ Mbàkke Soxna yi amutoon lenn lu muy dogal ci kër gi
di ko yëkkati mbaa mu koy teg lu dul ci ndigal Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa sax moo koy defal boppam. wax nañ ne mbooleem ku Sëñ Tuubaa yilif ci ay doom yu góor Sëñ Tuubaa leen tarbiya ñim doon ci ay doom yu jigéen itam moo leen yëkkati yóbbu leen fañ leen yóbbu ci ay kër ñu jaamoo fa yàlla. wax nañ ne kenn rek ci la ci yóbbuwul te booba da fekk na mu jóge fi mooy soxna Roqaya Mbàkke mi te wax nañ ne Sëñ Fallu moom moo mot li yéen a jooju ci moom jël ko jox ko sëñ Moodu Gelawngal moo gannaaw ba ñu jox ko sëñ Busa Yilimaan kon nag loolu lépp rek li muy wane mooy nangul gum ko nanguloon ak cofeel gum ko amee leen ci moom ak gëm gum ko gëmoon ak topp gum ko toppoon topp goo xam ne taatul am yàlla mooy amul lu muy bëgg amul lu muy bañ amul lu muy nangu amul lépp daal Sëñ Tuubaa la rek nag kon daal moom moomu nag moom la ñu fàttaliku ci bis bi di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne jàng nañ ko ci alxuraan jàng ko ci ay xasida ak ci ay tudd yàlla na ko fa yiw woowa fekk moo képp koo xam ne bokk na ko ak maaram rek ak képp koo xam ne bokk na ko ak askanu cekkeen yi loolu tamit ñu ciy ñaanalaale itam ab sëtam di doomam di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou ñu ki démb moom itam mu bàyyi ko fi ñu war koo ñaanal suba itam mu tombeeg li kon moom itam mel na ne ñoom ñaar ñoo bokk yi woow salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf ci tënkoo nga ñu tënkal dunduk Serigne Mbacké Soxna muy loo xam ne ab yóbbal la ba ku ko dégg ku ne dina mën a xam maam mi ñi fàttaliku nii lan moo tax ñu koy fàttaliku ci jëfam ju rëy ci nangu kilifteef gi mu nangu dogalub suñu borom ci sëriñ bu mag bi ba yàlla may ko ngërëm tey jii bañ koy fàttaliku kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di joxe dig daje ci kanam incha allah ci yeneen gan ak ci yeneen mbokk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.